maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu leen di wax nag di leen dalal ak jàmm ndax woote neex na mais woote ñu wuy si la dara daax ko te ki woote moom ku mu woo di nga ko wuy si muy Alaaji Sada Ba tàccul leen ma ko. Alaaji Sada Ba li mu woote mooy dafa am lu juddu tey li juddu mooy lan mouvement buñ taxawal muy Hayo Amadou Ba. yéen Haalpulaar yi kon buñ nee Hayo kon xam ngeen Hayo lan la tekki kon Hayo Amadou Ba Hayo Amadou Ba Hayo Amadou Ba 2024 kon tey dañoo juddul tey te li ñu judd dañ ko fas yéenee ngénte te ñu ngi ko bëgg a ngénte au soir du 24 février ñaan nañ yàlla fal Amadou Ba ñu ñëwaat fii toog ngénte suñu Hayo bii ki nga xam ne nag moo woote ba tax ñu ñëw muy Alaaji Sada Ba. Alaaji Sada Ba nekk na koo xam ni homme social la nekk na koo xam ni homme de développement la nekk na koo xam ni nit ku baax la nekk na koo xam ni nit ku dëgg la nit ku diiñ la te li tax bu wootee ñu wuy si ko fii yaakaar naa ne ñi fi teew ñëpp ay jigéen lañ te yaakaar naa ne jigéen ñii ñoo war a mën a fal Amadou Ba ndax li tax ñu war a mën a fal Amadou Ba tey boo duggee si biir kër yi fajar boo xëyee di génn si mbedd mi jigéen ñi dañoo ëpp si mbedd mi waaye kaw lal ya boo ko buree mbàjj ya yaakaar naa góor ñaa fay ëpp te jigéen ñooñu takk seen ndigg jigéen ñooñu takk seen ndigg ñoom ñoo yor kër yi ñoo yor seeni doom baatu kër ga ñoo ko yor yàlla na law léegi nag département Rufisque ñoo ma yónni si yow jigéen ñi nee nañ sant yàlla bi sant si yow ñàkk a jéppi bi ñu la jéppiwul ñuy renouveler di la jox diplôme de remerciement ana ñoom ana Hawa Ba ana Ndumbe ana mère Farfal. su ma paree ci nuyu El Hadji Sada Ba damay wax aussi ci turu ñi ma fi nekkal muy Babacar Ba di frère premier ministre Bohum Sow ak Biram Sow lu ñuy wax nag bés bi dafa ala dawme te bés du tuuti borom lay nuróol El Hadji Sada moom lu ñuy wax mba yiyaani mbaroodi ne nani mbaroodi xam woni mbaroodi Rufisque maanaam moom mooy gaynde Rufisque parce que lii ku ko yëkkati nga xam ne gaynde la ñun nag dañ fi teew ngir delloo ko njukkal parce que heure bi démb ñëw na seet si ñu maanaam ñun dañu am benn plateforme bu ñu tuddee PCA mu mooy plateforme des cadres autonomes autour de Amadou Ba moo am ay kàngam démb nag mu ñëwoon seet si ñu mu nekk lu ñu neex parce que fal Amadou Ba moo ko yëkkati ñun tam fal Amadou Ba moo ñu yëkkati loolu nag sotti ceeg def ci la loo tax ñu ñëw pour di ko delloo njukkal ci bësam bi tey di ko féddali kóllëre nii danañu lëkkaloo danañu jàppante on njaaraama jërë ngeen jëf vive Amadou Ba vive Sada. ma leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu jotaay bi di si jiital kii tax ñu tey ñu teew fii muy Sada Ba yàlla def na bi ñu xamante ay fan la yàggul mais mu won ma loo xam ne moo tax tey ma ñëw taxaw fii fekke bësam di rafetlu jotaay bi vraiment di ko rafetlu di wax ni vraiment amuñu seen fay parce que yéen ñëpp bu ngeen taxawee jóg ne da ngeen di jàppale Amadou ñun ngeen jàppale donc ñu leen di wax vraiment jërëjëf te vraiment kontaan nañu te gis nañu taxawaay bi ñuy wax nag dañoo nekk dans benn cadre boo xam ne cadre politique la te politique dafa am lu mu laaj parce que mobilisation c'est bien beau baax na trop nañuy mobiliser nañu yaatal loolu nag kàddu Amadou la nee na nañuy yaatal ñi bañ a fàtte kenn
bañ si xeeb kenn parce que ñëpp lañ ci soxla ku jug si ñun na nga dem xool say am di jàmm xool say dëkkandoo xool grand place yi xool arrêt car yi fépp foo marché yeeg fépp foo xam ne ni fay daje nga waxtaan ak ñoom parce que dañoo soxla au soir du 25 ñu jàll au premier tour mu doon suñu ndam mu doon seen ndam yéen ñëpp Sada nag dama koy remercier ci turu Amadou Ba te lii xew fi yëpp incha allah tey du tëdd te yëgu ko parce que dinaa ko rendre compte naa ko expliquer te dinaa ko aussi di Sada di liggéey te liggéey bi du fii rek parce que la muy liggéey Rufisque aussi am na lu ma si yëg parce que damay liggéey Rufisque damay dem Rufisque am na ñoo ko xam moom xam na ko donc vraiment kontaan nañu mënuñu guddal lu ñu leen mën a wax rek mooy dañoo bëgg au soir du 25 yéen ñëpp ngeen dem jël seen i carte dugal parce que élection du mobilisation rek élection da ngay dem voter ji da ngay teel a jóg nga dem voter et c'est ce qu'on vous demande de faire jërë ngeen jëf. e Sada min beltanimama no feewi vraiment min mbiyat tan ko yalla yettin fandare nde to jiɗɗen yettade ɗo aussi yo Allah yettinen ɗon comme ne bandiraɓe ɓe mbiɗi ni tan koye élection paaɗen ummini men ɗo ko mouvement men biyeteɗo haayo Amadou Ba kala ganduɗo haayo andu haayo no teddi saabu ɓe mbi sa naate galle sa wiyaka haayo a wertantake ɗon leeso saka dokkeɗa ndiyam wadde noon en mbi Amadou Ba haayo mako bisimilla mako 5e président 2024 ko ɗum min ñaagoto Allah inchallahu rabbi amin jaaɗi hen e gorko mawɗo par ce que Sada mo duusi fo yettoyto noon mo yeddi ɗum fo yo namdo yo Tenggueje naaɓe ɓe ala maire jooɗotoɗo mo duusani ala ministre jooɗotoɗo mo duusani ne farkinne haalde joni ni wadde noon so duusi Amadou Ba yo andu ko jettoyto tiina mako haɗani de ɗum noon darnen koyɗe darnen kayitaji ɗi jehen e bureau du vote ɗi guila e law inchallahu rabbi mbaɗen ko poɗɗen wadde ko foof jooɗoɗen eɗen keeɗo piggal ngal kikiɗo so Allah jaaɓi inchallah ba may ñëw fii monsieur le maire dañ ñu mën a waaw yow imam da ngay dem ci politique mën a xànkañ ñu ma lu tax ma ne ko parce que ki ñuy demal politique bu amee dara jàkkee dañ ciy gis seen bopp nitu diine yëpp gis seen bopp la preuve keroog barki dem bi may ñëw réunion këram dama ñëw ba ci yoon bi benn imam arrêté ma dama waaw imam foo jëm ma ne kër monsieur le maire Sada Ba mu ne lu fa xew mu ne dafa am mouvement bu muy def moom la ñuy préparé mu ne waaw doo ko wax jàkk yëpp ñu ñëw mu ne ma ah li mu defoon si jàkk yi ba léegi ñu ngi koy liggéey xaalis bi jeexagul kooku nag bu woowee imam yi ñuy wuyu vraiment li ma bëggoon wax fii nag bëggoon naa waa kër Amadou Ba yi fekke ko pour gën leen dénk Sada Ba dama bëgg ñu jël loolu bu baax comme ñoom dem nañ média yi dañu ko yeggale si ne ñu ma bëgg wax nii parce que ba Sada dañoo dem ba dañ ko mujjee yërëm kala koo jóginoo ay jaww ji lépp lu mu amoon ci alal Sada jaay na ay camion am sax ndax politique mais malheureusement politique delloo ko dara dañ koy mujjee yërëm dañoo mujjee dem ba nekk Sada bopp politique bàyyil politique mais loolu dafa nekk ci biir xol bi moom moo bëgg politique ci boppam mais amu ci dara moo tax ma bëgg waa kër Amadou Ba ñu déggoon li may wax pour ñu jàppale Sada Ba mu am fu mu yegg ndax mu delloo li nga xamante ne moom la amoon mu delloo waat ko ci askan wi ki xam na ne bu amee ñaar dërëm séddoo ko wax nit ñi kooku bu amoon million kenn waxatu ko c'est-à-dire Fatou Kiné wax na lépp bu ma toogoon fii di wax li mu def yëpp fii la ñuy fanaan dafa am magam bu baax bu ko jàngal politique bu ñuy wax Ibrahima Abou Nget dama ne masoon wax li ma wax saa ma ne Ibrahima Abou Nget yow waroo def politique parce que yow kilifa nitu diine nga dangaa yiw dangaa sell mu ne waaw bu ñu baax ñëpp bu ñu toogee seen kër bàyyeex ñu bon bi dëkk bi kon ñu bon ñu rek ñoo ñuy jiite moo tax nag ñu baax ñi ñoo war a jóg pour jiite dëkk bi comme tey jii ñu mel ni ñoom Macky Sall ñoom Amadou Ba kon yàlla nañu yàlla may ndam ngeen baal ma àq damaa dégg wala bu baax loolu laa am si sàmm. di leen ziar yéen ñëpp di wax ne daje bi am na solo man nag dama fi teewal artisan yi doon responsable boo xamante ne man maay président GIE 3P nekk secrétaire général des mouvements des tailleurs de Rufisque. Sada li tax mu wooñu ñu ñëw dañu yàgg jëflante moom depuis yàgg na parce que artisan yi lépp lu ñu xewlee biir Tëngéej moom da ciy dugal loxoom bu ñu defee foire Sada dafay ñëw def loxoom bu ñu defee organisation année bi dafay ñëw def loxoom kon Sada responsable politique bu ñu war a jàppale la
moo tax ñun artisan yëpp ñu dénk ma kàddu ne ñu demal ñu si ndaje boobu nga représenté fi ñun artisan Tëngéej yëpp ngeen wax Sada ne moom li muy def si artisan yi ñun gis nañ ko. donc ñun dañu war a promouvoir politique de développement parce que nit mënoo dem si moom chaque jour mu lay may dara non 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 loolu ma ne ànd ma si nit da nga war a encourager si li muy liggéey mu fexe nu mu yokkoo ëllëg mu mën a jàppale ñeneen ñi si ginnaawam te Sada loolu lay liggéey ak ñun loolu lay liggéey ak fépp moo tax ñun ñu jàpp ko teewoo bàyyi fu mu mënti nekk nag dinañ ko fa fekk fu mu mënti nekk dinañ ko fa fekk jàppale ko si lu ñu mën li ñu mën mooy dajale ay nit li ñu mën mooy ñun dañu am ay organisation yoo xam te ne yu bëri la du dem fu nekk di ko fa représenté te bu soobee yàlla incha allah dinañ ko def nu mu gën a rafetee merci beaucoup yéen ñëpp. e ƴettudu konngol taw koye yamirore goggo meɗen nene meɗen sehil meɗen Rugi Babiyel Sall so wiyama Rugi Babiyel Sall noon wiye balum debbo Sada Ba wiye kadi balum debbo Pulagu fof so tawi en gari ɗo hannde addi en ko Allah e bandiraɗo gorko oɗo Sada Ba woni ni min beelama mawɗo en tant que les femmes leaders min kala gandumi andi komi féministe somi weddima yiteram ɗo mi yiye ko ɓuuri ɗo hewde dental ngal ko rewɓe c'est très important par ce que mon fof ne andi hay goto wawa yaade gaga rewɓe gaga sukaɓe surtout debbo nde tawno ko debbo woni leydi ko debbo woni aduna kadi mon fof ne andi so wiyama Sénégal tan rewɓe ko yeeso keedi heen ɓe tawno debbo ko joom konngol debbo ko joom engagement kadi debbo so heesi wiide wi hunde jaggi yahat hen ha gasa kadi kala leader politique hande gonɗo ɗo e nder Sénégal so tawi darima woni tan ko rewɓe goni caggal muɗum ko enen mbaɗata mobilisé yimɓeɓe so woto ɗen jonti sa yeehi ay ramuji ɗi Allah deni seedi wona mbattoño worɓe saabu ɗum kono sehilaɓam kono kalɗo jiiɗa tan reggodiri so woni temedere ganda capanɗe jeeɗuɓe ko rewɓe waɗi noon par ce que rewɓe goni majorité wadde noon kala dariɗo yiya rewɓe no goni caggal mumen anda ndi ko ummini ko hoy yahata Sada Ba haal pour eɓen mbi so tawi wiyama neɗɗo ko moƴƴo yata ko bandu men kaali tingueñaɓe kaali guilay ɗo hoddi ha imam hande ɗo mabɓe ɗo haali settanimama mum ko l'homme de développement ko neɗɗo mo ganduɗa kala ko dañi o artiti ko ɗo jeeyaɗo o artiti ko ɗo woni ɗo o yiɗi kadi ko yimɓe foof yo ndentu gona neɗɗo goto ko on wawi wallede wona leader mbamboɗen caggal muɗum so dañi yeccito en par ce que enen fof eɗen gandi ko ɓuuri hen hewde wonɓe ɗo fof ko wadde politique enen fof mata en jibin tan puɗɗiɗen politique kono ko ɓuuri hen tampude hen ko heewani yiide hen hoore muɗum walla hen sahaji ballen yimɓeɓe haaɓe daro haaɓe gona surtout wone worɓe ɓe ɓe jejjita en tawde noon eɗen jogui jorta e Sada Ba eɗen gandi o walli en guila o wonani so woni o walla ɗen ɗum noon ko wadde lancé message e monsieur Amadou Ba mo ganduɗa hande wona sabamde leñamagu kono eɗen ñaagui hande so président de la république ummima ɗo Macky Sall yataw kanko wonata 5e président so tawi o laamima oto yejjid Sada Ba oto yejjidɓe wondiɓe Sada Ba par ce que cejjiɗo kala ko lammini ɗum ko lammitini ɗum yaawa wadde ko widemo yo andu enen foof wonɓe ɗo ɓe hay goto jobdi addani ɗo ala ko gonga addeni ɗo ko yidde addeni ɗo ko conviction minen ɓeeɗo fof min goni ko caggal Rugi Sall woni ko caggal Sada Ba woni ko caggal Amadou Ba noon eɗen paadimo inchallah e mois de février ñande mois de février tinne ni en yooɗi ene feewi kono kala meɗen mo alano kartal walla dépose noɗo yo ya waɗo e retire carte muɗum so yonti woni ñalawma gongo so yonti yimɓe jaaha bedduyo carte mumen ɗum woni gonga. Assalamu aleykum yiɗɓe hayo Amadou Ba 2024 on calminama onon foof e inde on manama e jettode bépp xeet bu fi nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur di la sant di la gërëm di la dalal jàmm ci suñu hayo Amadou Ba bi di leen wax ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg dañoo bëgg rek Sénégal jëm kanam dañoo bëgg président bu baax ci suñu réew ñu ànd ak monsieur Sada Ba ñu tànnal ñu Amadou Ba nekk ci ginnaaw Macky Sall
ñun ñëw nag pour di ko jàppale si ak di ko soutenir si di ko wax ne ñu ngi ci ginnaawam tey ba suba lu mu bëgg loolu la ñuy def lu mu bañit loolu la ñuy bàyyi ñu ngi ci ginnaaw Sada Ba ñu ngi ci ginnaaw Amadou Ba ziar naa leen yéen ñëpp nag mënu maa wax maa ngi jéggal en calmini giɗo men sehil meɗen monsieur Sada Ba a wiyama ko mbaɗɗa ɗo ko ɗum hawanima nde wonno ka neɗɗo jiɗɗo yimɓe neɗɗo teddinɗo hoore muɗum neɗɗo kadi teddinde yimɓe sa noddi ɗum ɗo jaabimama rek andu ko ligguiɗa ko min ñaago Allah rek Allah woto jaɓowo yo Allah yoɓ so ɗum ɓenni noon kalen koye konngol zone uji rewɓe caggal Sada Ba zone uji dariɓe yiɓɓe fuurankagal yiɓɓe président Macky Sall yiɓɓe kadi Sénégal yiɓɓe banlieue ji minen min kaara koye inde banlieue koye banlieue min koni min mbaɗa hoɗi jamma gen sika mbaw nam komi fuutanke komi suwolnajo komi añamnajo somi haali e dow banlieue mbaɗa foti haalde ɗum noon haala ka hewata ko zone uji ɗi foof poti kam yomi haal mi wonani ɗo haaleyayde mais kala ko fawa e dow ma kala Sada Allah woni den o yo Allah reen maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci kaw ba ci suuf di nuyu suñu président Sada Ba moom mi nga xam ne dafa jël yaakaaram ak lépp teg ko ci Amadou Ba comme ni ko président Macky Sall tegee ci Amadou Ba parce que monsieur le président Macky Sall dafa doon liggéey bu jaar yoon ba ñëpp xam ko teg ci suñu bët jëm ci électrification rurale jëm ci investissement total yi war a bare mu di ko def ba Macky Sall ñëpp apprécier que ne def na liggéey bu rafet képp kuy gis sa xol rafet rek xam nga ne li muy liggéey baax na léegi Macky Sall looloo tax na mu jël Amadou Ba teg ko fi pour xam ne dina def une très bonne continuation ci liggéey bi mu doon def mu mel ni Macky Sall moo fi toog ba léegi parce que yéeneem ci Sénégal pareegu ci xëy na lii la yàlla dogal mais moom li mu fi yéene xaajagul a pare bala nga ko doon xam nga dugg ci biir àll bi ba gis ni mu ko def jeunesse bi tamit Amadou Ba li ñu yaakaar ci moom mooy mu def continuation li ci Macky Sall président Macky Sall xalaatoon ba di ko ci def mënul matale lépp mu ne bu ñëwee dina ko yeggali parce que pétrole baa ngi ñëw te xam nañ ne bu ñëwee dina am ay avantages dina am ay inconvénients ndax ku ne dina dugg ci biir réew mi te moom wóolu nañ ko nitu jàmm la xeexul xeexluwul te xam nañ ne Amadou bu fi toogee jàmm rek moo fi am jeunesse bi génn di dem dinañ toog gis ci seen bopp yéen ñëpp maa leen di gërëm di leen sant ba beneen incha allah merci beaucoup.